képp kuy gor képp ku bëgg Sénégal képp kuy sàmm valeur képp ku nite képp ku lu baax ñor war nga ko sant ndax liggéeyam rafet na lu baax lim def yaatu na ba ku xamutoon jariñu na Xalaat TV xol bu bekk mooy wax xel mu sell di sotti xalaat làmmiñ di jox nopp ba ñépp xam ni sa jëf rafet na li nu jaaxaloon yaa nu ko won li nu metti woon yaa ngi koy faj jege seytaane saa bu tàbbee nga effacé jaarama Xalaat TV jaarama xalaat ñun Sénégal amun sa fay yaay lamp bi ñuy nital yoon bu lëndëm bi nekk ci Sénégal bépp ndëgg sërëx bu gaay yi gas nga suul yaa ngi tabax valeur yi ci njàngale maam ci nu dëppook jamono yaa ngi indiwaat xelu ndaw ñi di leen won tolluwaayu jamono di leen xamal xew-xew yi àdduna jaaraama Xalaat ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñun ñi nga xam ne ñooy dooni magi ëllëg am nañ royukaay bu mag ci bëgg réew muy xalaat sunuy nelaw yàgg na dafa jot ñu yeewu li nu tardé doy na dund ci ay ndaxaate dafa war a jeex te ñun ñoo ko mën a jeexal te xam-xam bu sell moo koy jeexal ak bëgg réew sori naa feq ragal riba daw mbiri iblis ak fexe ba alal du la moom bañ a faale àdduna. We have an idol who will never betray our country. That idol always shows us the reality of the world and the plan of hypocrites. Now let's give him our eyes, our ears, to show the whole world we are no more sleeping. We are no more sleeping. We woke up to join the game of life. We have an idol. We have an idol. That idol is Xalaat. Those who love Senegal just follow him forever. Jaarama Xalaat. uniquement pour delloo njukkal Xalaat TV sargal Xalaat TV jaajëfal Xalaat TV ci turu sénégalais yépp yi nga xamante ni ñu ngi saxoo Xalaat TV. loolu laa koy wax Xalaat TV on te mérite pas mille merci bindal leen ci commentaire yi ak fépp merci Xalaat TV. Xalaat TV tey gën ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey nag dañuy ñëw ci jàngat boo xamante ni dafay yaatu lool jëm ci benn ci combat yi nga xamante ni jàpp nañ ni ñun Sénégal buñ ko boole ci suñu politique de développement maanaam tabax citoyen modèle